Mam Saliou Fall, Mam Saliou Fall. Mingi fi en jamono ci atou 1859 ci deuk buñuy wax Ndiari Waqi. Ndiari Waqi nak mingi ci département bu Kébé Mer ci région de Louga. Mom Mam Saliou Fall nak doomu Serigne Ahmadou Rokhaye Fall ak kuñuy wax Soxna Seynabou Ndiaye. Mom Serigne Saliou Fall nak amna ñum bokkal Soxna Sidi Soxna Seynabou Ndiaye. Ñu man ci rañe magam ja Mam Cheikh Ibrahima Fall lampe Babul Mouridina. Ibn Soxna Seynabou Ndiaye, Ibn Serigne Ahmadou Rokhaye Fall ak mom momu Mam Saliou Fall, Ibn Serigne Ahmadou Rokhaye Fall, Ibn Soxna Seynabou Ndiaye. Ñaari bant yoy nak la Soxna Seynabou Ndiaye am ak kidi Serigne Ahmadou Rokhaye Fall. Ginnaw Serigne Ahmadou Rokhaye Fall nak Soxna Seynabou Ndiaye nak bayiko nak ci dekk bobu di Ndiaré Waqi. Dem ci dekk bu ñuy wax Njoben. Am fa ku ñuy wax Soxna Assou Diop, bintu Serigne Abdou Khadir Diop ak kidi Soxna Seynabou Ndiaye. Kon Mam Saliou Fall kenn nak la bokkal wajuru jigen ak wajuru goor muy Mam Cheikh Ibrahima Fall lampe Babul Mouridina ak kanen kum bokkal wajuru jigen te bokku ñu wajuru goor muy ku ñuy wax Soxna Assou Diop, bintu Soxna Seynabou Ndiaye, bintu Serigne Abdou Khadir Diop. Soxna Assou Diop mi mu bokkal wajuru jigen te bokku ñu wajuru goor nak bim maté dem kër Serigne Daron Hassane Ndiaye lañ ko jébulon bokkon nak ci jambar yi topon ko bax ki Serigne Touba Cheikhoul Khadim ba taxna Serigne Daron Hassane Ndiaye amna ci njabota ñu man ci rañu ku ñuy wax Serigne Mor Assou Diop Ndiaye, Ibn Soxna Seynabou Diop, Ibn Serigne Daron Hassane Ndiaye, Serigne Mor Assou Diop Ndiaye mi mom meñni Soxna Bintou Ndiaye Baye Fall ñoñu nak la bokkal wajuru jigen mom Mam Saliou Fall. Mam Saliou Fall nak bi maté dal nak li di Alcorane Karim nijaayam Serigne Mam Ndiaye Fatma lañ ko jébulon nak mu dalal ko nak li di Alcorane Karim waye nak Mam Saliou Fall nak mokkeli wu fa nak li di Kamil bi terep souf bi dong nak la fa jotta jang nak daal fay bayiko ñu yobbu ko nak ci daara ju ñuy wax Tayba Khay. Ginnaw Tayba Khay gogo nak dematon na ci jenen daara ju ñuy wax Tayba Mbay. Ginnaw Tayba Mbay gogo nak yobbu waton nañ Mam Saliou Fall nak ci Njambur ci kër Serigne Mor Abdou Sey ngir mu wël fa nak am jangam. Ginnaw ko Serigne Mor Abdou Sey gogo nak yobbu waton nañ ko nak ci Tayba Ndakhar. Ginnaw Tayba Ndakhar nak Mam Saliou Fall nak demon na nak ci daara Serigne Moutoufa Mbombe. Ginnaw daara Serigne Moutoufa Mbombe daara ji Mam Saliou Fall mujjé jaar nak moy daara ji nekkon ci Tayba Sayer. Daara joju nak la mujjé jangé nak mu daal di delsi waat nak ci loxoy Nijaayam muy Serigne Mam Ndiaye Fatma. Bobo nak fekk na wajurum wi di Serigne Ahmadou Rokhaye Fall nak genn nak li di aduna mu wey nak nek ci loxoy Nijaayam ba ni yoonu mu taxawé ci atum 1883 magam ja nak Mam Cheikh Ibrahima Fall lampe Babul Mouridina nak ñew jaayante nak ci yoon wi nekkum mourid nak ci ginnaw kamu yaakar di Khadim Rasoul. Ginnaw bi nak la Mam Saliou Fall ñew itim jaayante nak ngir top si nak bëgg bëggu magam bobu fassiyene itim nek nak mourid bu deugal itim ci ginnaw Khadim Rasoul. Mbacke Kadior nak la jaayante ku bax ki Serigne Touba Cheikhoul Khadim. Serigne Touba Cheikhoul Khadim ginnaw bu Mam Saliou Fall jaayante ba nopi Cheikh Ibrahima Sarr Ndiagne la ko jébaloon ci loxoy Cheikh Ibrahima Sarr Ndiagne nak la mourito nak ba jot ngeureumam ci ndigalul ku bax ki Serigne Touba Cheikhoul Khadim. Bi Serigne Touba Cheikhoul Khadim di dem ci geejgi min ci loxoy Cheikh Ibrahima Sarr Ndiagne nak ci dekk bobu di Ndiagne fa la nek nak ba ni Serigne Touba Cheikhoul Khadim joge ci geejgi ci atum 1902 Cheikhoul Khadim iti moko bolé won ak Cheikh Ibrahima Sarr Ndiagne. Ginnaw bu mu joté ngeureum nak ci ku bax ki Serigne Touba Cheikhoul Khadim la fekki nak magam joju de Cheikh Ibrahima Fall lampe Babul Mouridina. Boba Cheikh Ibrahima Fall nak min ci dekk bobu nak di Thiès ba taxna Mam Saliou Fall amon na kër sax ci dekk bobu di Thiès waye kër ga nak jamono ji may waxe ak yeen nak nekutu nak ci loxoy njabotu Mam Saliou Fall waye dekk bobu di Thiès mom Mam Saliou Fall amon na fa kër. Ginnaw Thiès itim Dakarou Ndiaye itim amon na fa kër amon na kër itim ci dekk bi di Ndand dekk bu ñuy wax Ndey itim amon na fa nak li di kër amon na kër itim ci Pouta waye kër gogum mu amon ci Pout itim nekkul ba tay itim ci njabotu Mam Saliou Fall ak kër gi mu amon itim ci Ndiarém ak dekk bi mu gor nak di Darul Khafour. Darul Khafour gogum mu gor sax so demé ci téré bi di Jazaw Sakori Djéri ji te Cheikh Moussa ka bind ko ma ngay wax nak li tax nak ki di Mam Saliou Fall nak gor nak dekk bobu di Darul Khafour. Ginnaw bu Serigne Touba Cheikhoul Khadim bayiko Daru Marnan nak di dem nak Gannar dafa jaaroon nak ci dekk bobu di Darul Khafour. Ginnaw bu mu jaaré nak fofu nak di Darul Khafour Cheikhoul Khadim nak def na fa nak ab dir nak bu xawa yagg nak fofu nak di Darul Khafour. Dir bu xawa yagg bobu nak nafile nak la fa Cheikhoul Khadim don def lolé itim taxon na Mam Saliou Fall ngir barkelu ci dir bi Cheikhoul Khadim defon ci dekk bobu di Darul Khafour. Lolé itim mom motax itim bim démé bay gorup dekk mu dem gor fofu di Darul Khafour motax so démé ci khasside gi di Jazaw Sakoru Djéri ji Cheikh Moussa ka ma ngay wax né Mam Saliou Fall néna Darul Khafour mat nab dal lolé itim taxna bi Mam Saliou Fall goré fofu mu yobalon fa dom ji di Serigne Modou Saliou Fall ak Serigne Tayba Niang ndax so démé ci Jazaw Sakour non la ko Cheikh Moussa ka waxé. Ginnaw bu ko bax ki Serigne Touba Cheikhoul Khadim jogé nak ci geejgi ab dir bu new nak la fi def Amad Fatak tak ak Mbakhan demat nak ci rew mi di Gannar. Gannar gogo nak ki di Mam Saliou Fall dem na fa waye yabalat na fa itim taawam ba Serigne Modou Saliou Fall mu and ak kuñuy wax Serigne Modou Anta Fall
ci ndigalul seen wajur wow di mam saliw fall ngir ñu yit ku bax ki serigne touba cheikhul khadim ay adiya ginaaw gannar ci yeen jollof itim serigne saliw fall da na fa yonne ginaaw ci yeen jollof ndiarem ndiarem gogu sax serigne saliw fall de ko na fa cheikhul khadim bakkar ci biñu tudde keur cheikh serigne saliw fall moko gor waye nak magam jidi mam cheikh ibrahima fall lampe babul mouridine lañu gëna miné quartier ba sax trou mam cheikh ibrahima fall lampe babul mouridine sax le trou wawu momé di keur cheikh waye nak ma wax len lan mo ci jotale mam cheikh ibrahima fall lampe babul mouridine ba quartier bobu sax di wuyo keur cheikh ginnaw ñom ñaar buñu sañcé fek ci ku bax ki serigne touba cheikhul khadim ci dekk bu sel bobu di ndiarem muy mam saliw fall ak magam joju di cheikh ibrahima fall lampe babul mouridine cheikh ibrahima fall lampe babul mouridine quartier bu tudon makka loy loy nak la sañton nak ci ndiarem serigne saliw fall dem sañc fofu nak di keur cheikh waye nak fi mam cheikh ibrahima fall lampe babul mouridine sañcion nak di makka loy loy dafa amone bis nak febar bu metti nak amone fofu muy febaru pes bi dalon itim lu bare bare bari ci njabotou mam cheikh ibrahima fall lampe babul mouridine ba ci sax mam cheikh ibrahima fall lampe babul mouridine momu sax ci bopam mutul won ci febar ba ki di serigne ahmadou ndoumbe mbake khaban mo ñewon ziar ci set ci walé mbokum talibem bobu di mam cheikh ibrahima fall lampe babul mouridine ci febar bobu ko dalon ak talibem yoyu ci fofu mu nekkon di makka loy loy ginnaw bu ko cheikh ahmadou ndoumbe khaban sété ba nopi nak la dem nak ziaré ji ko bax ki serigne touba cheikhul khadim diko xamal né cheikh ibrahima fall dal fe mu nek tim metti na lol ci mom tay tim sax mom la séti won nak ni dembu wala barki dembu ginnaw nak bu ko serigne ahmadou ndoumbe khaban yegalé nak jafé jafé yoy mam cheikh ibrahima fall lampe babul mouridine nak di dund ci quartier bobu mu nek di makka loy loy cheikhul khadim sakku won na ci mam cheikh ibrahima fall lampe babul mouridine mu joggé ci quartier bobu té dem nak fekki rakam joju di serigne saliw fall ci fofu mu nekkon di keur cheikh ginnaw bu cheikh ibrahima fall wé len di lul ko bax ki serigne touba cheikhul khadim ba jëfé ko le mam saliw fall nak fop kërëm gogou nak mu amon ci keur cheikh jébal ko cheikh ibrahima fall ñu da wax keur cheikh ibra gogou nak mo wéy ba ni ñi défé ndiarém ay quartier tuddé ko quartier ba mam saliw fall itim ginnaw bu mu tuxo ci kërëm gogou jox ko magam joju cheikh ibrahima fall adiya dafa sañciaton ci wét ga wala wutaton ci wét ga keur waye keur bu mag ga tax ñuy wax keur cheikh ibra mam saliw fall moy kiko goror fébar bobu amon ci ndiarém mo waral cheikh ibrahima fall jot ci quartier bobu di keur cheikh ci ndigal lul ku bax ki serigne touba cheikhul khadim ngir ndigal lum ko joxon nako damal fekki sa rak ja saliw fall ginnaw bu ñewé nak ci ndigal lul ku bax ki serigne touba cheikhul khadim lako mam saliw fall fop keuruk bopam jox ko comme ñaari keur yi ñom ño fa nekkon ñuy wax keur ge keur mam saliw di wax keur ge keur cheikh gogu nak mo muju wey nak ci quartier ba ba biñuy loti sa ndiarém ñu fap tur wowo tuddé ko quartier ba waye ci ciosan mom serigne saliw fall la ginnaw keur cheikh gogu nak wey na nak di taxawal ay daaray daara ngir nek fay liggey and ak nak ñiko top ngir khadim rasoul ñu man ci rañé daara ju nekkon ci darul iman amon na daara itim ci keur ngalgu daara joju mu amon ci keur ngalgu tawo mbi di serigne modou saliw fall sax fofu la feñe jamono ak setum bi ñuy wax serigne cheikh modou saliw fall mom mam saliw fall itim amon na daara ci noto amon na daara itim ci dekk bu tuddu ndey fall mam saliw fall itim amon na daara itim ci dekk bu tuddu gorom amon na daara itim ci dekk bu tuddu njebbi fall amon na daara itim ci ndand mam saliw fall itim amon na daara itim ci dekk bu tuddu ndiren mam saliw fall itim amon na daara itim ci dekk bi nak di poute ak dekk bi mu goron nekkon fa di darul khafour itim amon na fa daara ci daara yi nak la nekkon di liggey di tarbiya lepp lo xamni tukke na fa nak mu yit ko ku bax ki serigne touba cheikhul khadim nak ak ñiko yalla bolel ngir khadim rasoul ba ni mu genné aduna ci atum 1940 ginnaw daara yoy mu taxawalon nak di liggey amna itim ay goor yalla yum andalon don liggey ndok ñom nak ci daara yoy goor yalla yoy itim bari na ci ño xamni nak mam saliw fall nak cheikhal na len bañ wër itim ñom itim di défaré ñu man ci arañé ku ñi wax serigne abdou khadir fall man ci arañé ku ñi wax serigne bara fall man ci arañé ku ñi wax serigne tayba ñang man ci arañé ku ñi wax serigne modou ndak fall man ci arañé ku ñi wax serigne abdoulaye gueye man ci arañé ku ñi wax serigne war ñang man ci arañé ku ñi wax serigne saliw lo ba tay ci mbolo mom mam saliw fall don andal nak di liggey ñu man ci arañé ku ñi wax serigne mbacke lo man ci arañé ku ñi wax serigne kodde fall man ci arañé ku ñi wax serigne abdou diop ba tay mbolo mom man ci arañé ku ñi wax serigne gumba sar man ci arañé ku ñi wax serigne abdoulaye cissé serigne abdoulaye mbay ba tay ma nga won ci mbolo ma ak ku ñi wax serigne modou anta ndjay ba tay mbolo mom mam saliw fall defar ñuy defare man nañ ci arañé ku ñi wax serigne mor sar man ci arañé ku ñi wax serigne mor soxna lo ci dekk bu tuddu mbirkilan serigne saliw ñing ñu man ci arañé ku ñi wax serigne daouda ndjay serigne daouda ndjay mi mom meñni serigne modou daouda ndjay serigne modou daouda ndjay mi bokku ne itim ci soldat yi mam saliw fall yobbu won ci guerre mondiale 14-18 bi serigne ndiati gueye serigne mor ngone ndjay serigne mbay jeng serigne cheikh sow ba tay mbolo mom andon ak mam saliw fall ñu man ci arañé serigne dam gay ñu man ci arañé serigne andoy diop
serigne modou ndjay kassi ak kuñuy wax baye moussa ndir ni mom serigne saliou fall lañ andalon doon liggey ngir jëmmi ku bax ki serigne touba cheikhoul khadim bañu ci bare bare ci mbolo mi mam saliou fall cheikhal na len wala defar na len bañuy defare ñoñu mu andalon di liggey ngir jëmmi ku bax ki serigne touba cheikhoul khadim taxon na nak ki di mam saliou fall amone relation ak autorité coloniale yi fi nekkon ñu man ci rañé commandant bi nekkon ci ndar wala gouverneur bi nekkon ci ndar gouverneur bobu sax ci bopam masna set si nak ki di mam saliou fall ci dekk bobu di daru khafour ginaaw bu mu ñëwé daru khafour doona sakku nak ci mam saliou fall dekk bobu di daru khafour mu défar ko ko titre foncier muy 6 km carré wala 12 km carré mam saliou fall nak kéro mi ngi doon waxal nak li di commandant bi wala gouverneur bi diko wax né titre foncier bi mom man na ñak bayyi ma rek ma doy lo nak li ma suñ borom jox ci walu souf ndax dama dekkando ak samay mbokki talibé dama dekkando gi tim ak samay mbokki julit bëgguma leena xagn seen souf mam saliou fall nak loolu tim la mujju wax gouverneur bi waye gouverneur bi nak mi ngi doon xamal mam saliou fall ginnaw buma la sakko ci li ma la wax nga gantalma na la jox nak ay sak yo xamni man nga ca denc nak sa walu dugub ak yenen ak yenen sak yoy nak ba neug ni ku dem daru khofor fekk ko fa muy digeunte bi mu amone nak relation gouverneur bi te gouverneur bi ganasi won ko te ginnaw bu ko don sakko titre foncier ko dekk bobu di daru khofor te mam saliou fall don sakku ci mom ne ko na doylo rek lako suñ borom jox kerek bi gouverneur bi delu lolé lako joxone muy ay sak weñ yi ba neug ni mi ngi darul khofor man abdourahmane tek na sama beut sak ya sak yoy itim amna ci yo xamni lal na len mam saliou fall itim amna nak liñ tudde aw photo ndax ben photo la massa photo wu photo ba mang ci and ak domam jidi serigne assane fall awa jaxate ak talibem buñuy wax serigne dam gay ak baren talibem buñuy wax serigne cheikh ndjay gaaya ñom ñent nak ño andon ci photo ba bañ kay photo wu nak ci dekk bobu nak di darul khafour ki di mam saliou fall nak ci guerre bi di 14-18 itim yabalon na fa ay soldat comme niko mag ñepp defé ci ndigulul ku bax ki serigne touba cheikhoul khadim mu yabalon ku ñuy wax serigne modou ndjay daoud ak serigne saliou diouf ak ku ñuy wax serigne amar gay ñom ñet ñi nak kenn ku ne sap taw nuyu nako ngir nak ñu dem ci guerre mondiale bobu nak ar nak rew momu nak di france ba tay ci liggey ñu mam saliou fall dekk bobu di daru khafour tam goron ko feti won fa ba non na fa atene ten ba nak mam saliou fall da na wax ne guddik tam xarit gu jot ndoxum sam sam mom mo cey genn ba tax na lol ñi min daru khafour min ten ba da nañ def guddik tam xarit gu jot ñu dem roti ci ten ba ngir barkelu ci ndox mom pe neug ni sax ten ba nit ñang cey rod ci barkelu ndax lolou ba tay tim ñam min ten ba xam nañ ne guddik tam xarit la ndox may saf wute nak yenen guddi wala yenen beccegi lu muy saf ten bobu nak mam saliou fall jajj fall lako tudde won ba neug ni sax ten ba jajj fall lañ koy woyé mi ngi ci dekk bobu di daru khafour gogu itim ba tay kep ko xamni ni nga tu say mbokk ci febar bi ñu tudde febaru xel wala kuñ ne ay rab moko dal kumu massa dal buñ ko indi le mam saliou fall ci dir bu neew ay mbokam jotaat ci muy dox ak jëf comme nak niko doomu adama yep nak di defé kon mom da nako faj faj gogu mu ko da faj nak ba neug ni daru khafour itim lu bare bare ci njabotam wala ñu takko takku ci njabotam itim ba neug ni dañuy yëngutu ci walu gogu te ku fa yobbu ku mel non itim da wër ndax seen wajur wa mam saliou fall ku ci xarañon la xarañ gogu mu ci xarañon tax na itim hôpital yu magi nekkon ci milem rew da nañ liggey ak mam saliou fall ci febar bobu di febaru xel ku amun relation la nak ak mag ñim bokk lan attu ku bax ki serigne touba cheikhoul khadim mom mam saliou fall ndax bim jaayante ku bax ki serigne touba cheikhoul khadim cheikh ibrahima sar njaagne lako jébaloon ba tax na ci loxey cheikh ibrahima sar njaagne la jotté ngeureum ci ndigulul ku bax ki serigne touba cheikhoul khadim lolay tim taxon na mam saliou fall ku fonkon jëm ji di cheikh ibrahima sar njaagne la ba tax na tim tudde na doomi tim ki di cheikh ibrahima sar njaagne cheikh ibrahima sar fall mi ngi fi won te cheikh ibrahima sar njaagne la ko fayé ko leure yoyu len cheikhoul khadim bolé won ñom ñaar muy mam saliou fall ak cheikh ibrahima sar njaagne tax na itim ki di cheikh ibrahima sar njaagne fabon na doom ju ñi wax soxna aminta sar jébalun ko mam saliou fall ngir mu dekkoo ko waye soxna aminta sar mom bintu cheikh ibrahima sar njaagne amut ak doom nak ki di mam saliou fall waye nak ku yéme la won mom soxna aminta sar bintu cheikh ibrahima sar njaagne ndax mam saliou fall bu massa di faj nak len ci ñi nga xamni seenum xel matu wala liñ tuddé talibé jinné suñ massa ñew ci mam saliou fall soxna aminta sar mi la len da bolel serigne dam abdourahmane lo wolereem la won xaritam la won te ku mam saliou fall fonkon la ba tax na itim tudde na doomi tim ki di serigne dam abdourahmane lo ndax ki tok khalifam jamono ji ñi waxe ak yeen serigne dam fall la serigne dam fall mom serigne dam abdourahmane lo lako tudde ba tax na itim bi mam saliou fall genné aduna don na sakku ci njabotam wiri wiri itim nañ ko jaarale ci dekk bobu di ndam daru halimul khabir ba wonale ko ak serigne dam abdourahmane lo lolay tim taxna serigne dam abdourahmane lo ñaanal na koku nak di mam saliou fall yabal njabot gi itim ñu denc ko ci touba ci bëgg bëgg nak bu mam
Saliou Fall nak sakko nak ci njabot gi Serigne Daara Assane Ndiaye tim wolle rew Mam Saliou Fall la won wolle ko itim mbokam la won ba tam seen rak joj ñu bokal ben wajuru jigen di soxna Assou Diop mom soxna Seynabou Ndiaye bi maté dem kër Serigne Daara Assane Ndiaye lañ ko jébalon te bokku guñ bokkon ëttub Khadim Rasoul bi itim taxna ki di Mam Saliou Fall tudde nako dom ndax Serigne Assane Fall awa jaxate ming fi won te Mam Saliou Fall Serigne Daara Assane Ndiaye lako fayé yeneen mag yim bokkulon ëttub ku bax ki Serigne Touba Cheikhoul Khadim itim kasalika ku melni Serigne Ahmadou Ndoumbe Mbacké Mam Thierno Ibrahima Fati Mbacké Ndamal Daru itim ko amon ak relation la ak Mam Saliou Fall ndax xaritam la won soppem la won ba taxna ñom ñaar ñep biñu genné aduna te ñen di fatiliku Cheikh Mamadou Fadal Mbacké mo sakku won ci njabotou Mam Saliou Fall di leen wax né rakku Cheikh Ibrahima Fall ak rakku Cheikhoul Khadim ño wara bok ben bis buñu leen di fatiliku kon lool mo waral fukki fan ak juroom yu ne ci wéru Cheikhban ñaari magal yoy di ben ko amon relation la ak magam joju di Mam Cheikh Ibrahima Fall lamp baamu mouridina ndax ñom ñaar ño bok soxna Seynabou Ndiaye te bari na fanen itim fuñu jaar ci wallo ay relation ñom ñaari jëm yoyu lool itim taxona doom Mam Cheikh Ibrahima Fall biñ tuddu Serigne Abdou Sakor Fall ci loxey Mam Saliou Fall la yaro ci dëkk bobu nak di Darul Khafour magam joji itim di Mam Cheikh Ibrahima Fall lamp baawul mouridina ñom ñaar ño bok fuñu tuddale ci armeer yu magi ndax seen digënté fukki mètre rek mo dox ci digënté bi muy digënté barabu Mam Cheikh Ibrahima Fall lamp baawul mouridina ak barabu Serigne Saliou Fall batay digënté mak magam Mam Cheikh Ibrahima Fall lamp baawul mouridina soxna awa jaxate mi meññu Serigne Assane awa jaxate Kiri Cheikh Ibrahima Fall lamp baawul mouridina moko ñëkkona dekkko ba tax mo meññu Serigne Bassirou Fall bu Cheikh Ibrahima Fall lamp baawul mouridina Cheikh Adama Gueye bok ci jambar ñëkk jaante ku bax ki Serigne Touba Cheikhoul Khadim ki di Mam Saliou Fall tuddé nako dom ndax Mam Adama Fall ming fi won te Mam Saliou Fall Cheikh Adama Gueye lako tuddé won lolé itim taxna rakku Cheikh Adama Gueye bi di Cheikh Mababu Gueye wolé rew Serigne Saliou Fall la won Serigne Mor Coumba Kane bok itim ci jambar yi topon ku bax ki Serigne Touba Cheikhoul Khadim wolé rew Mam Saliou Fall la won Cheikh Massamba Mbacké di rakki ku bax ki Serigne Touba Cheikhoul Khadim ku soppon Serigne Saliou Fall Serigne Saliou Fall itim ku soppon Cheikh Massamba Mbacké la ba taxna ñom ñaar da nañ sétanté sa suné Serigne Mor Fati Touré ak ñaneen ci magni doomu Khadim Rasoul itim kasalika ku melni Cheikh Mamadou Mustapha Mbacké ndax sax ci khilaf ak Cheikh Mamadou Mustapha Mbacké nak la génné nak li di aduna ci digënté ak Cheikh Mamadou Mustapha Mbacké mom itim batay biñuy liggéey jumaaji Mam Saliou Fall bokku na ci ñiñ sasé won ndox mi kon relation amon nako mok Cheikh Mamadou Mustapha Mbacké Cheikh Mamadou Fadal Mbacké itim kasalika Cheikh Mamadou Fadal mom sax Mam Saliou Fall joxon nako adiya ab auto auto bobu Mam Saliou Fall joxon adiya ki Cheikh Mamadou Fadal Mbacké ndiarem nak la ko joxe adiya auto bi kéré biñ koy jëlé daru xofor diko yobbu ndiarem Serigne Khassim Fall di doomu Mam Saliou Fall ak Serigne Abdou Sakor Fall di doomu Mam Cheikh Ibrahima Fall lamp baabul mouridina ñoo yobbu auto ba ndiarem auto baytim ab Fiat la won Fiat bobu nak bi mi nek ci loxey Mam Saliou Fall lata mu koy jëbël Cheikh Mamadou Fadal Mbacké domam judi Serigne Assane Awa Jaxate Fall moy kiko da dawal ginaaw bu mu jëbëlé auto ba nak Cheikh Mamadou Fadal Mbacké ci le Serigne Saliou Fall na sakku won ci Serigne Assane Awa Jaxate mom nako duto ma dawalal ab auto batay digënté mak Cheikh Mamadou Fadal Mbacké bis bi nak ñuy fatiliku Mam Saliou Fall di fukki fan ak juroom ci wéru Cheikhban Cheikh Mamadou Fadal Mbacké mo jox njabot gi nak bis bobu kon ñom ñaar da nañ bayante xel Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké mas na ñew itim ci dëkk bobu di daru xofor sét ci won nak ki di Serigne Saliou Fall kër ak bi mi déllu Serigne Saliou Fall aw fas lako jox adiya faso ku ñuy wax Idda Mbeng moko jébulon Serigne Saliou Fall nak adiya ginaaw bu ko Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké sét sé nak lako jébulat fas wa ginaaw Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké Serigne Touba Cheikh Abdou Khader Mbacké ku fonkon dëkk bobu la di daru xofor ba taxna ñaare sax su massa ñew ci dëkk bobu di daru xofor wala mu jaar fay dem dana wacc na ak tankam dox nak ci dëkk bobu di daru xofor Cheikh Mahamoudou Lamine Bara Mbacké mom Cheikh Mahamoudou Fadal Mbacké mom itim niw na lol ci dundam mu tok lu mat fukki fan ak juroom te demul daru xofor ngir barké lu tek tankam nak ci suuf soosu kon ku amonu jaxaso la ak mag ñim bokkulon ëttub ko bax ki Serigne Touba Cheikhoul Khadim ngir jëmmi Khadim Rasoul ji suñ mbokk yenen tarixa yi itim Mam Saliou Fall ko amon ak ñom itim relation la rawatine nak Cheikh Boukounta nak bu Ndiassane ndax dafa amon bis ben talibé Cheikh Boukounta bu Ndiassane nekkon nak ci réew yu sori nga je gis nak ki di Cheikh Boukounta te munta ñew nak ci réew mi nak di Sénégal mu dem nak fa bon xaaliss ak li di ours ak or ne dafa bëgg jox nak serignam bobu nak di Cheikh Boukounta adiya ginaaw bu talibé bobu nak dajalé ñett yoy di xaaliss ba ours wa ak or wa dafa fa bon xaaliss ba nak sanni ko ci geej gi ne def na ko adiya Cheikh Boukounta adiya joju nak aw jeun moko muju wan jeun wa nak ku ñuy wax soxna Assou Diop nekkon soxna Serigne Adama Diop Serigne Adama Diop nak ci mag ñi topon Mam Saliou Fall nak la bokkon nekkon tim ci biir kër Mam Saliou Fall ginaaw bu soxna Assou Diop mom nak démé marché mo jënd jeun wa ginaaw bu mu jëndé jeun wa nak indi ko ci kër gi Mam Saliou Fall
fal kérok lata ñuy was jeunwa jogé na nak fim nékkon nak ñëwaat nak sakku ci soxna Assou Diop mom mu jaay ko nak nduguma mu joxaat ko xaaliss nak ngir dako wax ne nak dama duggi waat Mam Saliou Fall nak jël na jeun woow défar ko nak ba mu jekk mu wo talibem bu ñuy wax Bamba Sambu itim nak ci kër ga la nékkon diko wax ne jëlal saxar gi bo démé nak ci Ndiassane ci Cheikh Bou Kunta nga joxal mako nak jeun wi fekk na nak ki di Serigne Bou Kunta wax ay talibem ne len ku ñew di ma laacca bay len ko mo exi ginaaw bu Serigne Bamba Sambu nak égué nak ci dëkk bobu di Ndiassane nak ba laacc ci Cheikh Bou Kunta bañ won ko Cheikh Bou Kunta ginaaw bu mu nuyon tek Cheikh Bou Kunta ba paré nak Cheikh Bou Kunta néna ko xana Saliou mo la yoni Cheikh Bou Kunta nak néna ko xana Saliou mo la yoni mu ne ko waw mu ne ko Saliou de néwon nañ ma du nit waye gëm na ko tay ji ndax kat li ni sama talibé bu nekkon ci réew yu sori ya moma gëjë gis doon ma jox nak adiyé adiyé je nak aw jeun moko lekkon jeun woow nak mom la Saliou Fall fam mi jox lako ngir nga indil mako li tim Mam Saliou Fall def nako ci digënté mak Cheikh Bou Kunta lol tim taxna wa Ndiassane fonk lol daru xafoor ba tayit amna bis Mam Saliou Fall ci dëkk bobu di daru xafoor mu santane won fa am bojju ci dagga joju mu tudde won wajuram di soxna Seynabou Ndiaye ginaaw bu yendo bojju dagga je nak ba nopi kërok biñ ñëwé nak ngir bëgg Mam Saliou Fall ñaanal leen bi mbolo mi téwé ngir di sakku ci mom ñaan ndax lam leen doon liggéey lo kat paré na ginaaw bu Mam Saliou Fall xolé nak li di njabot gi neena leen mbolo mi manki na kenn ñepp xolante ci seen bir diko wax ni señ bi kay wa dëkk bi ñepp nga fi ndax kenn dessul mu ne leen aha kay amna kay ku manki dem leen xolaat ko ginaaw buñ dello nak lañ gis ne soxna suñu wax soxna Fa Ñang Ndour mo ñewul won ci mbolo ma Mam Saliou Fall di leen xamal ni li kay moy li mëna nekk ndax Fa Ñang Ndour mom diiru bim nekké ci sama mbojj meek légui malaakai ñi ngi tok nak ci sama mbag mi ngir dima laaj ruwom gogo li tim Mam Saliou Fall def nako ci dëkk bobu di daru xafoor ci mbojj mum santane won ci talibem bu ñewon ci mbojjuma malaakai soxla ruugi te lamuy liggéeyal Mam Saliou Fall mom mo tax itim jëluñu ruwom soxna Fa Ñang Ndour mom mo fi mujju sax ki di Mam Saliou Fall ginaaw bu Mam Saliou Fall laqo lay doga laqu ba tay ci jëfi Mam Saliou Fall ku ñuy wax Serigne Modou Sarr talibem Mam Saliou Fall la won Serigne Modou Sarr mom mo meññi ku ñuy wax Serigne Gallaye Sarr ak ku ñuy wax soxna Khady Sarr dafa am bis nak ñew ci Mam Saliou Fall diko wax ne sa talibé bobu di Serigne Modou Sarr genn na nak li di aduna Mam Saliou Fall bisub kërok mi ngi wax ne lolu de munta am ndax suñ borom musta jël kenn ci sama roog talibé te taguuma te gettuk Saliou Fall malaaka yi tim duñ ci ñew mukki tim te taguuñ ma kon Modou Sarr mom mom munta genn aduna ci la wolo talibé bobu di Bamba Sambo diko xamal ne kay dem xolal ma Modou Sarr jox ko nak tim li di safara te diko wax ne so démé na nga jox ko Modou Sarr mu naan ko ginaaw bu Serigne Bamba Sambo indé nak ñaan gogu ko Mam Saliou Fall joxone ngir mu jox ko talibem bobu di Serigne Modou Sarr ginaaw buñ ko ko solé Serigne Modou Sarr tisolina ginaaw nak buñ ñëwaaté ba wax ko Mam Saliou Fall ne ko Modou Sarr jogna mu ne lool kay moy li mëna am waye suñ borom du dugg mukk ci gettu Saliou Fall te taggu ko te loolu musta am te du ko def li tim Mam Saliou Fall itim jaar na ci Serigne Modou Sarr Serigne Modou Sarr nak moy wajuru soxna Khady Sarr Mam Saliou Fall amna benn talibem bu ñuy wax Serigne Mam Makumba Ndiaye mas na ñëw ci Mam Saliou Fall diko wax nak ki man gum gis ndax dafa massa fekk benn naru gannar muy ataya te yur nak li di fourno te magay xeli nak di nan ataya ginaaw bu ñewé nak ki man gogu nak mu netti ko Serigne Mbob di Mam Saliou Fall Mam Saliou Fall nak mi ngi doon wax Serigne Makumba Ndiaye mom diko wax ne andaku garab doxi say soxla ba ñipp ci waat garab gi nekkat fa mu nekk taxuta egg nak ci suñu borom amna bisiti Mam Saliou Fall ñaari talibem indi loon ko nak li di addi yey mbol ci dëkk bobu di Darul Khafoor ginaaw ñaari talibé yoy buñ fa dajé ba nopi nak Mam Saliou Fall nak yey wi won na kenn ko muñ bi ka ca dess mu ne ko togal xaar ma dafa am luma soxla ci yow ka togon xaar ko nak fala nekk itim nak ba at ma del ci waat ci dewen sa kam fa fekkandol wala kam fa dajalon dol nak indi waat nak li di mbol joxé waat ko addi ginaaw buñ fa fekkante waaté nak wala ginaaw bu ko fa ka ca dess fekkété don nako wax ne xana suñ borom de mo meuna bolé ndax heure bi daw ma yow ño fi dajé won heure bi ranité ñun ñaar ño fi dajé waat koko kay diko wax ne man de daw bañ fa dajé batay delu wuma ndax man serigne bi daf ma teyé ginaaw buñ waxtané ba nopi ci walu waxtaan wo Mam Saliou Fall nak wolu na len ba ñew mu diko xamal ne yeen ñaar dajé wu len fi waye ki nak man mako fi teyé won daw ba ren ndax bim joggé kërëm doon ma yitt ci addi la malaaka mi yor walu dé tok kërëm nak diko xaar ma xamne bu ko malaaka ma gisul xana du ko jël ci fi nak ngir fasiyene jël ci bakanam lool rek mom mo taxone ma teyé ko koko nak ba neugani ay seutam nak ñu ngi ziar ci Daru Khafoor ba tay ci jëfi Mam Saliou Fall tok nañ fofu ci Daru Khafoor nak yoy mu amon ci gettam gogu mu amon ci Daru Khafoor nak wim tudde won sa daru Mam Saliou Fall tok na ci jotaay mok ay talibem nak waw ñu tudde won sa daru ñew ba jup Mam Saliou Fall nañ ñaari yoon mag ñi bëgg wona dak nak wi mu leen di wax ne xamna lim ma wax nak wi daf may fatali na juroom ñaari weer rek moma de ci kaw suufa mag ñi def tak waxi Serigne Saliou Fall jojo
bim amé djuroom ñaari wër la génn aduna ak yenen yu jëm jidi Mame Saliou Fall def ndax ku ki mané la won ku yémé la won mu wi nak dess nañ ci dëkk bobu nak mu goron di Daru Khafour ba nim génné aduna ci atum 1940 mom rakko Cheikh Ibrahima Fall lamp babul mouridina bi doom Serigne Ahmadou Rokaya Fall bi ak ki di soxna Seynabou Ndiaye di Mame Saliou Fall mi ngi génn aduna bisub alkhimis ñetti fan ci wër wi di wëru gamu ci atum 1359 ci gaday gi alkhimis ñetti fan ni gamu ci atum 1359 ci gaday gi deppok muy jeudi 11 avril 1940 jeudi 11 avril 1940 ci dekk bobu mu goron fete won fa nak di Daru Khafour ci beurep bim da duggé khalwa da fa jaamu suñu borom di beyti kërëb bi mi génn aduna ci dekk bobu di Daru Khafour mom Mame Saliou Fall ci beccugo ñetti fan gogu ci wëru gamu wow domam jidi Serigne Assane Awa Diakhaté Fall mang fa won ak domam jidi Serigne Modou Anta Fall ak talibé Cheikh Ibrahima Fall bi ñuy wax Serigne Modou Anta Fall talibé Cheikh Ibrahima Fall la won Touba Fall itim le dekk mo taxawu Cheikh Ibrahima Fall bam génn aduna mo taxawu itim rakam jidi Serigne Saliou Fall bam génn aduna ñet ñi mom bisu kërëb bi Mame Saliou Fall di génn aduna fa la leen fekk ci kër ga ginnaw bu mu génné aduna mom Mame Serigne Saliou Fall Serigne Yara Mbay bokkon ci jambaari topon Mame Cheikh Ibrahima Fall lamp babul mouridina moko taxawu moko julé ñu jébal ko boromam ci armée yi Touba yi ginnaw bu ko Serigne Yara Mbay julé ba nopi nak lañ ko yano nak ci dëkk bobu nak di Daru Khafour jaarale ko ndam Daru Halimul Khabir ci loxoy Serigne Ndam Abdourahmane Lo ndax loolu la Mame Saliou Fall sakku won nak ci njabotam bu paré nak nañ ko jébal boromam nak ci dëkk bu sel bi nak di Touba ci wettu magam jom Mame Cheikh Ibrahima Fall lamp babul mouridina bisu kërëk bu mu génné aduna ci dëkk bobu di Daru Khafour ñi nak ñoko yano Daru Khafour ba indi ko nak ci dëkk bu sel bi di Touba ñu man ci ragné domam Serigne Assane Fall Awa Diakhaté ak domam ju ñuy wax Serigne Modou Anta Fall ak ku ñuy wax Serigne Modou Fatma Fall ak ku ñuy wax Serigne Abdou Awa Ndiaye ak ku ñuy wax Serigne Cheikh Ndiaye Gaya ak ku ñuy wax Serigne Tayba Niang ak ku ñuy wax Serigne Massaer Thiam ak ku ñuy wax Serigne Massamba Ndiaye Waqi ak ñeneen ci mbolo ma ñoko yano Daru Khafour ba ci dëkk bi di Ndam Daru Halimul Khabir ñu wan ko Serigne Ndam Abdourahmane Lo ndax kat loolu la Mame Saliou Fall sakku won nak ci njabotam ginaaw buñ ko jaarale ci loxoy Serigne Ndam Abdourahmane Lo ba nopi nak lañ koy dogo jëlé nak ci Ndam Daru Halimul Khabir yan wat ko nak fasiyene ko indi nak Touba ci wettu magam ja Mame Cheikh Ibrahima Fall lamp babul mouridina kérok nak biñ koy denc nak ci wettu magam ja ñi nga xamni ñom ño doon gas nak fiñuy denc Mame Saliou Fall lu yéme nak mo xewon kérok ci Baraba ndax kérok luñ doon gas rek xaaliss di genn ci Baraba xaaliss bobu nak domam jir ji Serigne Assane Fall Awa Diakhaté moko jox ku ñuy wax Serigne Massaer Thiam ngir wax ko mu dem jënd ci parfum ñew nak ñu defaat ko ci Baraba Mame Saliou Fall ba li nak xew nak kérok nak la ta ñu denc nak jëm ji nak di Mame Saliou Fall Mame Saliou Fall nak ay khalifam ni la teud ci la 11 avril 1940 ba la 27 mars 1959 Serigne Modou Saliou Fall mo ñëk nek ab khalifam Serigne Modou Saliou Fall mom ku bax ki Serigne Touba Cheikhoul Khadim la ko fayé ñaarelu khalifa Serigne Saliou Fall moy ku ñu wax Serigne Modou Mame Fall Saliou moko wutu ci la 27 mars 1959 ba la 17 novembre 1979 Serigne Modou Mame Fall Saliou mom ku bax ki Serigne Touba Cheikhoul Khadim la ko fayé itim batay batana Serigne Saliou Fall tuddelu tollo ñenti dom ku bax ki Serigne Touba Cheikhoul Khadim ñettelu khalifa Mame Saliou Fall moy kam fayé Serigne Daru Hassane Ndiaye di Serigne Assane Fall Awa Diakhaté mo tok ñettelu khalifa Mame Saliou Fall ci le 17 novembre 1979 ba le 26 août 1997 ñentelu khalifa Mame Saliou Fall moy ku ñuy wax Serigne Abdou Fall Ndakaaro mo tok khalifa ci le 26 août 1997 ba le 12 décembre 2013 juromelu khalifa Mame Saliou Fall moy kam fayé Serigne Ndam Abdourahmane Lo di Serigne Ndam Saliou Fall mo tok khalifa ci le 12 décembre 2013 ba neugani ñukay ñaanal suñu borom guddal aw fanam te yagal ko ci toga yu Mame Saliou Fall ba te defal ko barkep turundo wo di Serigne Ndam Abdourahmane Lo ak mbollem njabotuk Mame Saliou Fall gi mo xam goor ak jigen ak nuñ ci man di bokke Mame Saliou Fall nak amna bis buñ ko da taxawu ci luñu tudde ak magal ndax da nañ ko magalal ci ñetti fannu gam gogu mu gennon aduna ci atum 1940 magal nañ bis bobu ba ci khilaf ak Cheikh Mohamoudoul Fadal Mbacke ci khilaf ak Cheikh Mohamoudoul Fadal Mbacke nak bi Cheikh Mohamoudoul Fadal Mbacke nak di soppi nak yenn ci bisu magni la soppi walé bis bobu ci la xamal njabotuk Mame Saliou Fall di len wax ne rakki Cheikh Ibrahima Fall ak rakki Khadim Rasoul ño wara bok ben bis bu ñeen di fatlikou nañ ko yobbu ci fukki fan ak juroom ci wéru baraxlu kon li mo jëlé magaluk Mame Saliou Fall ci ñetti fan ni gamu yobbu ko ci fukki fan ak juroom ci wéru baraxlu boba ak leg nak ñing koy magal ci at mu jot nak ci wéru wowo
ci ndigalul cheikh mamadou fadal mbake momi soppi won bisba boba ak legi tim nak ku fi nekkal khadim rasoul and nga ci bis bobu ñi ñant doomu soxna saynabu njay ba yalna suñ borom yok ay leram ta tass ñu ci barkem te guddal fanu njabotam gim fi bayyi li du jafé jafé rew mi tim yalna ko suñ borom safara ci daraje mam saliou fall momu amin.